Monday, the 2nd of March 2020 or 2020. One and once. Voilà, toujours ci one ak once. Xam nga bu dee one en général mën naa jëm ci nit daal mën naa remplacer ay nit. Léegi boo ne fii who are those two girls? Who are those two girls? Mooy ñaari xale jigéen ñan lan. Fama is the tall one and Daba is the short one. Mooy Fama mooy ku njool ki, Daba mooy ku gàtt ki. Kon boo xoolee ñaari wan yi benn bi Fama lay remplacer benn bi Daba. Which is your car, the red one or the blue one? Ban moo ci sa oto, bu xonq bi wala bu bula bi. Okay. His trousers are torn. He needs some new ones. Trousers mooy pantalon, donc boo ne his trousers are torn mooy pantalon dafa xotteeku. He needs some new ones, maanaam daa soxla pantalon ju bees. There are many shoes here. There are many shoes here mooy fii daal yu bari moo fi nekk. Which ones are yours? Yan moo ci sa yos. Okay. These shoes are better mooy dàll yi moo gën. The ones I tried before didn't fit well mooy yi ma njëkkoon a essayé jotuma baax dal. Okay. Voilà. So boo ne these shoes are better mooy dàll yi moo gën. The ones kon the ones xam nga dàll yi lay remplacer. The ones I tried before, try mooy essayé. The ones I tried before didn't fit well mooy yi ma njëkkoon a essayé jotut bu baax daal. Voilà, fit mooy jot dal. Ok.